nekkoon fii fi Touba bii nangami at fekk na booba nekk na fi waaye teewul boobu dafa bëgg a dem rek wéeti bu jaamu boroomam Jolof nag mu dem fa foofu Mbàkke Bari boobu yi am na fa yéenti weer la fa am képp yàllaate digg ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu gis ko fa fekk na moom boobu loolu na siiw dem daal moom la siiw ni dem nga amul man seen sabab. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci adduna bi ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. di am mbégte ci jàkkaarloo ak yéen fas yéene ànd ak yéen ci benn tomb bu gàtt boo xam ne dañu ci laaya biirante muy nekkuk Cheikhul Xadim wala béréb ba nga xam ne fa la waaje woon liggéeyam bu sell boobee dem liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu di Mbàkke Bari. yaa laayili ansur bi tahsimi yawma xuruji sayqina alqadimi min daari tudaabi Mbàkke Bari bi niqaaliqil baaya bari. Mbàkke Bari di béréb boo xam ne bu mat a waxtaane la bu mat a wone it ci àdduna bi la ndax li mu làmboo ci ay ngëneel. noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikhul Xadim suñ boroom yàggal ko te wéral ko waaye Serigne Cheikh Jorel Mbàkke mi nga xam ne it moo nekk ca Mbàkke Bari noo ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal yàlla ndax ndigal rek ko fa bàyyi suñ boroom kàttanal ko ba noonu muy saytoo béréb beeg liggéey bi suñ boroom gën koo kàttanal ak mboolem njaboot gi yëpp. di sant it waa comité bi nga xam ne ñoo yore liggéey bi maa ngi koy jaare sëñ Moodu Mbàkke mi nga xam ne moom lañu doon jokkal moom Serigne Cheikh Oumy ak njaboot gi nga xam ne it ñoom la ñu àndal ñëw fii ci béréb bi. xarajtu yawma sabti saamini ashar li xidmatil muxtaar fi shahru shabar. taarix ba moo junaa ñetti téeméer ak fukki at ya tilim bi leewoor. mbokk yi xam ngeen ne Serigne Touba mépp mbiram rek suñu borom daf ko koy tànnal moo koy tànnal ay dëkkam moo koy tànnal it ay taalibeem jëf ju mu war a jëfit moo ko koy tànnal te xam ngeen ne liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam te tonewu gi tey ji ak ngëneel yi jullit ñëpp di ko barkeeloo jullit ñëpp di ko xewloo daf ci am dëkk yoo xam ne ci dëkk yi da ca déparé xam ngeen ne bi mu jógee ca Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam ci Deses di 1304 jóge fa ci Wasas di 1306 sañ ci bérébam bii di Touba fii jumaa ji nekkoon këram nga xam ne dañuy wax ne amoon na juróom-ñetti kees gu nekk amoon na néeg ba mu des kees gu jëkk gi fii télé bi ñuul bi wërit moo nekkoon sàkket yi waroon kër sëriñ bi mbaarum ngeer moo fi nekkoon ak dóor ngeer sëñ bee daan jiite sikar moo daan noddu mooy liqaam jiite xam ngeen ne ab diir mu sanc fi ñuy wax daarul xuduus ab diir mu sanc daaru rahman te mooy kër sëriñ Chouaïbou ñu di ko wax daaru naar sanc fu ñuy wax daarul minan di yendu fii di fanaan fii di def ay xalawaat ba ñu demee nag ba ci atum Baysës mooy 1311 wala 1312 mu def xalwaam ci weeru koor ci njëlbeen gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fii ci jàkkay daarul xuddus ay kiiraay yu tal dox digganteem ak alayhi salaatu wasalaam
waaye teewul cofeelam ak bëgg rasulullahi tax mu bëgg koo jox loxo mu xamal ko ne ko sunu diggante bu ñu jëloon feppi suuf yi nos ko nosub kurus nu mu toll ci ak sori rek sore nañ ko man ak yow. waaye sëñ bi nag ci farloom mu sóobuwaat ba ci xam ngeen ne ci laylatul qadr ci bay sës yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si waat ànd ak ahlu badrin képp nga xam ne wóomi sëriñ bi ak wóomi yonent bi alayhi salaatu salaam dañoo sësante bila xijaabin wala maani nga xam ne dara doxatul seen diggante léegi ca la waxee ak moom nag waxam juree jooju nga xam ne ci la ko yonent bi nungul loola moo di xamal ko ne ko sama bëgg yëpp mooy bokk ci sa ñooñ waaye xam ngeen ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee rek li mu ko jëkk a wax andil naa la ab xabaar muy bis ni ki tey kat takkal nañ la madaayib ngay xutbu zamaan yi li fi jamono jëpp sëñ bi ne ko lu neex la lu am solo waaye lu ma ko gënal nag mooy bokk sa ñooñ ñi loola it wonoon na ko ne ko lu jafe la ndax li koy maye mooy tuur deret te tuur deret faat na ba mu naagu ci ne du ci jot yonent bi ne ko nag lu ñuy jaay la waaye bu ma sañoon doo ci tàbbi ndax ku ci mës a dugg it bu demee ba ca biir buñ ko dimbalewut alku la koy jural sëriñ bi daal ci ak dogoom ak bëggam mu nangu loola ñu sëñ Moussa Ka di wax ne buur yàlla signé jox yonent ba mu signé gaa yi jiital Bamba kon léegi ñu jiital Bamba ci suwaali bay sachit nag muy ci kori ga bu mu jullee kori ba noppi nag borom bi kon tànnal na ko ndax léegi nongul nañ ko signeel nañ ko contrat bi teg nañ ko ci kanamam mu war koo jëf nag léegi trace bi muy jaarit suñ borom moo ko koy won ñu xool pàkk yi suuf yi ni mu yaatoo ak ni mu baree mu tànnal ko béréb bu ñuy wax Mbakke Bari nekkoon béréb bu dëgër nag nekkoon béréb boo xam ne it bu jafe la samp fa diine ak taxawal ko fa dafay mel ni bëgg a taal ab sébbu ci biir géej ndax sëriñ Bousso bi mi nga xam ne ku ne xam na ak wilaayatoom ku ne xam na ab cëram ku ne xam na it ak mayam moom bi sëñ bi amee yëg-yëgu bëggoon a ñëw ci dëkk boobu lu jiitu xamaloon na ko ne ko del dem fa dana jafe ndax kenn du fa jombase te ku fa xaale toj sëñ Bousso bi waxoon na ko ngir kon xam la fa nekkoon ci ay ceddo ak i jafe-jafe ak i melo waaye sëriñ bi moom ginnaaw lu muy def ndigalul yonent bi alayhi salaatu salaam la ci am mu bàyyi ko ci boromam kon béréb boobee la am ndigal mu di Mbakke Bari muy suwaali baysës ba mu demee Mbakke Bari it nga xam ne def suwaal sil xijja sil qaada muharram safar gis nga bu muharram ñëwee rek kon ñetti weer lay def atum baysës jeex jaysës dugg si mooy waral 1313 ci benn yoon la fi dellu si waatit muy bi sëñ Bousso bi génnee àdduna ñëw na jaal si bi mu ñëwee Mbakke nag xam nga ca la waxee ne maa ngi waajal tukki bu sori tukki bu yaatu tukki boobee mu deelee woon it bi mu ñëwee ba waxtaan ak bokki Mbakke yi tàggu leen delluwaat nag day mel ni dellusiwaatu ci pàkk bi di Touba benn yoon lu dul 1927 waaye Mbakke Bari nag nekk béréb bu yéeme ndax da ngay gis suwaal sil xijja sil qaada muharram safar kon day mel ni juróomi weer yi manqué ne ñeenti weer ak i fan la fa Serigne Touba def ba muy demee dafa yóbbaale mbooloo mu séddaliku ndax dafa wax sëñ Mbakke Bousso mu toog Touba pour ku war a agsi ci moom jaare ci moom yóbbaale sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak maam Thierno Birahim sëñ Ndaam di jàngale alquran maam Thierno Birahim di jàngale xam-xam damay bañ a juum waaye limum ndaw ña ak ñenn ca mag ña amoon naa ko nga xam ne dafa am limbu boo xam ne yóbbaale woon na leen ci ñoo xam dañoo toll ci jàng ak ñoo xam dañoo toll ci jàng xam-xam sëñ bi yóbbaale woon na leen Mbakke Bari bi mu ñëwee Mbakke Bari it jot ndigal ci boromam féete fa nekk fa nga xam ne pàkk bi suuf si attan na ko fi la wala gañaayoo it ngir nattu bi war a ñëw ci moom boo demee tey ca Mbakke Bari noonu jumaa ji def kër sëñ bi nekk fii nga gis muy ñëw ci jàkka ji waaye di ñëw ci kër gi sax fa nag mu nekkoon béréb boo xam ne mbooloo mu bari fekk nañ sëñ Tuubaa Mbakke Bari ndax lay tegtale ca bari mbooloo ma mooy wax nañ ne waxtu timis dañ daan tàmbali séddale reer ba nii julli fajar kon xam nga ne mbooloo moo xam ne dañuy tàmbali di séddale reer ci waxtu timis ba ñuy julli fajar mbooloo ma takk woon na
kon mbooloo mu bari ñu bari ci borom gañaay yi laxasaay yi ak ci njabootu sëriñ bi ña nga fa woon Cheikh Mahamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sidi Mouhamed soxna Fadja ñooñu ci njabooti Cheikhul Khadim yi ñooñu ñëpp ña nga woon ca bi Sidi Mouhamed moom soxna moom mi ñoo bokk wayjur ñooñu ñëpp nekkoon ca béréb ba waaye sëñ bi nag foofu it am xew-xew yu yéeme yu fi xew benn bi mooy jëmmi sécurité assurance bi assuré sëñ Touba ci mu dem ci géej gi Mbacke Bari la ko amee assurance bi lu tax 9 août 1895 la tubaab bi jàpp paate dénk ko benn chef de canton joxe ordre 10 août ak 250 SPI pour ñu jëli sëñ Touba Mbacke Bari sëñ bi julli ajjuma jooju sëñ bi mu jullee ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëwal boppam na ko imshi wala taxsal xarar kon assurance bi foofu la amee Mbacke Bari man ngaa jóg waajal dem te bul ragal nag benn lor mu taalif amitu man yaxsimuni min ad-darar hasbunallahu wa ni'mal wakiilu amitu rabbiya bi ni'mal mawla musalliyan ala allazi bi awla amitu rabbiya bi ni'mal mawla musalliyan ala allazi bi awla ca biir nag yaa rabbi kun lii wala tuxjilni dunya wa uxra wa tajawaz anni loolu lu doy waar la bay wu yéeme woo xam ne yaa rabbi kun lii kon yàlla yow léegi dekkal ma wala tuxjilni bul ma gàcceel ci lan lii ma engagé ku ko ma sa songu demul waaye nag wa tajawaz anni nag ma jéggal ci yow yaa gën a méngoo sama mbir du ma la ñaan ba noppi nag di conditionné mooy kon waruma wax ne yow yàlla aar ma ci nangam ndax jot naa ndigal ci sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ne ajjuma jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam moom sëñ Touba demal bu ragal benn lor yàlla aar na la muy béréb bu yéeme boo xam ne bi fi sëriñ bi wàcc see ñenn ci waa Jolof boo demee ci irwa na yi Cheikh Lamine Diop Dagana nee na dañoo tàmbali woon teg sëñ Touba batu fiir ngir mbooloo mu bari mi mu àndal ak riir mi ñu wax ne kii de nëmmul ci ñëwam gi dara lu may nangu suñ suuf yi képp ñëwut lu may ngir bëgg a moom suñ suuf yi loola nag jur na ab ruuxale diggante ñenn ca waa réew ma ak Cheikhul Khadim loolu moo waral gis nga sàmbalaw bi moom day taalibe sëñ bi ndax sëñ Touba am na ci ndénkaan mu ko doon dénk boo xam ne da caa wax ne sàmbalaw bi dafa ñëw jébbal boppam sëñ bi noppi nag sàkku ci Cheikhul Khadim mu laabiire ko mooy ndénkaame loolu sëñ Touba doon jëmee ci ila amiru Jolof sàmbalaw bi Njaay nga xam ne da koo jébbalu ba noppi na ko nag dénk ma te sëñ bi di ko dénk na ko adduna de day ànd ak aw nit sot la tey bu ëllëgee mu ànd ak yow sotu nit lum la jox ci loxo la ko jëlee te da koy nungoowaat ci yow kon nag na nga ko rafetal na nga fexe ba yow sàmbalaw bi bul xaj nit xàq jam moom bul jëfandikoo doole ci li nga yor na nga ko xool yàlla sa borom loolu am naa lettre bi wane na ne kon taalibe Cheikhul Khadim la bi fi sëñ bi nekkee it fekk na tubaab bi booba dafa installé Merlin moo nekkoon Ndar Leclerc nekk Louga te day mel ni Carrefouru Daara jàpp Linguère day tabbi ci biir Louga ñoom ñoo waxoon ne nañ ci bi sëñ bi nekkee ci riir meeg yëngu bi Touba bi ko sëñ bi tàmbalee sañ ci rek tubaab bi te loolu lu wér la mi ngi ci archive nationale tubaab bi yónnee woon na pour jël ay téere neexal sëñ bi ne ko bàyyil sanc bi maanaam jarul di wut ay mbooloog yooyu kon ñoom arrangé bu mosu leen a arrangé pour sëñ Touba installé nekk fenn moo tax ñu ne woon nañ teg bët ba xam day préparer guerre wala déet te jaare ko ci turu Cheikh Omar Fouti loolu kon bi mu amee sëñ bi nekk fa na nga xam ne it kumalul awliya yi fekk nañ fa sëñ Touba ponkal yu bari ci awliya ulaahi yi fekk nañ ci biir Mbacke Bari Cheikhul Khadim sëñ Touba yi toog fa foofa it na nga ca déggewaat ne benn bi njëkk mooy yonent bi fi la ko joxe assurance ci ne ko mën ngaa dem waaye ndigal li it lu wóor li it foofa la ko jote foofu yi nag ba mu fa nekkee dafa am lu xew tubaab bi rapport yu bari yónnee nañ ko sëñ Touba rek lettre yi Mbacke Bari la ko fekk muy ay convocation yoo xam ne gis nga bi sëñ bi santee mois de mars la sëñ Touba sanc Mbacke Bari mars mai juin juillet
tubaab yi convoqué AOF muy Afrique occidentale française juróom-ñetti réew la woon Côte d'Ivoire ak beneen ñu convoqué leen mais convocation boobu boolewul sëñ Tuubaa gis nga mois de juillet bi ñu wootee Ndar woowuñu woon sëñ Tuubaa dañoo dem tubaab bi tëralal leen na leen da ngeen di bàyyi joxe asaka diine ji day am mooy yàlla naan sàngara ba noppi nag ne Ahmadou Bamba moom tegu leen fenn te pourtant convoqué woon ko mois de juillet bi li waral maam Thierno dem ci mois de août bi moo indi lii mooy mois de juillet bi woowuñu sëñ bi ba noppi nag ne ko nag tegu la fenn Ahmadou Bamba faalewu la wusiwu la loolu moo waral bi muy jot ordre li yónnee ci sëñ Tuubaa moom yónneewul pour léegi Ahmadou Bamba na ma wusi waaye dafa yónnee comme guerre ndax loolu noonu la programme bi demee moo tax ca mois de août bi nag sëñ Tuubaa bind ab lettre mi ngi bàyyi ko ci man jaamu yàlla bi dul jaamu ku dul boroomam doroy ku dul rasulullahi jëm ci ki ñuy wax amiru Ndar di la xamal ne ku leen ne bul déglu waxi fenkat yi ak rambaaj yi ak seytaane yi man ku ne la lenn ma tax a jóg lu may yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ak jaamu yàlla te jaare ko ci sunna si yonent bi waxul dëgg li ma bëgg ci yàlla amuloo ko li nga bëgg ci duniyaa awma ci soxla baal naa ku la wër loolu la suñu tubaab bind jox ko maam Cerno Birahim muy lettre ba pour confirmation borom daaru kon dem yóbbu lettre bi fan la bàyyi koo kon Mbacke Bari lettre yi ko doon woo fuñ ko fekk Mbacke Bari sëriñ bi yónnee Mbacke Bari yónnee maam Thierno gis nga bi muy dem fekk na nee naa la woon jotoon nañ ordre nañ ko jëli lañu waxoon suraaxa nag lañu waxoon tubaab yi benn Ahmadou di dund baa mu ñàkk bakkanam ordre bi it mooy boo leen ñëwee Mbacke Bari na ngeen ko tàmbalee ci buntu dëkk bi na ngeen rey jur gi taal dëkk bi rey dongo yi jàpp sëñ bi indi benn muy dund baa mu ñàkk bakkanam loolu it bokk yi na ngeen xam ne Mbacke Bari la amee woon mu mel ni bi loolu amee nag sëñ Tuubaa yónnee keroog bi Cheikh Ibrahima di ñëwit fekk na mu jot ndigal gis nga ajjuma ji sëñ Tuubaa mujj a julli gee ci Mbacke Bari waxtaan wu yaatu la fa waxtaan dafa julli gee ba noppi dajale fere yëpp Mbacke Bari gépp dañoo bóof penc bi fes dal sëñ bi toog ci buntu jàkka ji di waxtaan ak ñoom ci gaa yi yàlla yeeg fin jaaroon ak njàmbaar gi nam baat bii la sëñ Tuubaa mujj a wax ci gee googee ca Mbacke Bari danañ ñokket taxaw daan na yàlla sans borom andi na fi yan bopp ku ko mas na jàkk rombut say wóom yan boobu man Ahmadou dinaa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen ajjuma 9 août gee bi ko sëñ bi jullee ba noppi lii la mujj a wax fatu ba mu génnaatee daa julli si fajar tasanteeg Cheikh Ibrahima ak si waaye foofu lu yéeme xew fi kon moom wane woon na ne dana dem waxtaan na ak ñoom def na discours am xamal leen ne kat am na lu war a am waaye nii lay demee bi maam Thierno ñëwee xoolal bokk yi lu daw yaram këram googu nga xam ne keroog bi mu waxee ak moom ba noppi ci liy gën a sécuriser liy wér mooy Jibril moo wàcc xamal ko ne ko tabbi ci biir kër gi it araam na la nga xam ne sëñ bi kon bi mu jullee fajar ba noppi duggaatu ci këram googu di Mbacke Bari tabbi waatu ci biir kër gi tubaab yi it booba jeewal campement la ña ngi fa escale ndax jot nañ télégramme bu leen jox ndigalul nu xaar sëñ Tuubaa ba samedi bu fekkee ñëwul nag ñu dem attaqué ji bokk yi Mbacke Bari béréb la bopp murit bu ne war na koy nemmi ko di ko settantal lu tax xoola keroog bi mu waaxoo ci fajari gaawoom boobu waaxu wuti ci kër gi ñu xamal ko ne ko araam na tabbi ci biir mu ne jusub taxaw tudd yàlla tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan na nañ ma waajal ñu andil ko awnullahi gis nga fas wooye mu waroon awnullahi la tudd mbalaanum sooy lañ ci teg dégal yi fas yi dégal yi dafa teg gi dégal yi dafa weex tal ba mel ni xaalis boo ko doon misaal ci aluminium ni noonu la meloon dégal yi dafa weex tal gis nga dañ doon dajji sàkket yi kër gi di jaarale yenn bagage ca gannaaw njabootu sëñ Tuubaa gépp a ngi fi boobu sëñ Mourou Moussa juróom-ñeenti at la toll Cheikh Abdoul Fadel juróom-ñeenti at la toll Cheikh Mahamadou Lamine Bara ñoom ñu juróomi at lañ toll njaboot gi nekk tout tànk ñuy génne bagage yi sëñ bi waajlu ñu takkal ko xawnullahi am njoojee muridi ñu xam ne béréb bi sëñ Tuubaa amee assurance bu ko wóor ne li mu bëgg dana amit Mbacke Bari Cheikh Mahamadou Lamine Bara nettali na ko moom Cheikh Abdoul Fadel ba mu yoree naaru góoram wa wëlbati ko awnullahi Jibril dafa del siwaat sa borom nee na loo bëgg mu ne lépp mu ne ko jox naa la lépp kon lépp li sëñ Tuubaa amit Mbacke Bari la ko amee loolu it bokk yi lañ ko dégg Cheikh Mahamadou Lamine Bara ko wax bi fas wi génn la Jibril ñëw na ko sa borom nee na loo bëgg mu ne ko bëgg naa lépp mu ne ko jox naa la lépp kon assurance bu demal ba dil si doo xoosu assurance tout risque
yonent bi mi ngi ko defalee sëñ Tuuba Mbàkke Bari li nga bëgg da nga ko amit mi ngi ko am kon galaba bil muxtaari rabbi lil ida xabla zuhuri la ulaqi man ada jëkk may dem la ma yàlla ne bàkkul yaay daal loolu fu mu ko amee Mbàkke Bari kon gis nga loolu jar na benn murid bi nag bàyyi ko xel waaye bokk yi li gën a yéeme waat mooy waxtu nawet la tolloo lool ndax 10 août la waaye bokk yi xanaa déggoo li mu waxal boppam génn naa gaaw fukki fan ak ñeent bu dee ca di saw sakour ba fii daari liti banaytuha fi ardi jolof sama kër gi nga xam ne maa ngi ko sanc ci jolof ngir lan nag li taallumi wa taalim jàng ak jàngale képp moo taxoon ma sanc ko muy Mbàkke Bari waaye nag ginnaaw bax dama ataat nii barawuta amiru ndar ginnaaw bi rapport bi ñëwee jóge ci ndar amiru ndar ñëw ci moom kon moom confirmé na ne léegi moom man maa génne Mbàkke Bari sama kër la kon moo ko wax jàng ak jàngale taxoon it ma sanc ko kon jote na ci assurance yooyu mu daal di génn dem gis nga tool yi fi sëñ bi bàyyi woon bi tollee ci ñu war koo defar ceddo yi dañoo sàmm tool yi sëñ Tuubaa yooyu jur gi dañ ko lekk ba mu jeex tàkk te li gën a yéeme mooy ñetti baat yi mu dénkoon maam Cerno bi muy dem dana ko rikk na nga muñ rikk na nga gore rikk na nga am jom gis nga kër googu këru Mbàkke Bari googu tey jumaa ja jolli xaside yi di riir lekk reer dañoo joxe woon ordre bu kenn dëkk Touba ba noppi lakk këru Mbàkke Bari kere bi muy sëf bagage yi lii ci ay loo lii ci ay mbaam lii ci ay fas sëf ko tubaab bi taal kër gi mu ne dur kon gis nga fi ne boo déggee xusuur yi xalat wal ahlu ani tafaraqat li matxi ladi anhul madiw xasiir xusuur yi xalat Mbàkke Bari lay concerné ak Touba ndax Daaru Salaam mayoon na ko maam Cheikh Anta Gaawaan samay kër gent na xusuur yi xalat mooy léegi génn naa Touba jot nañ ordre taalu sëriñ bi daal di fay fa Touba kon léegi moom mel na mu sëñ Muudu Fall xonn moo nekkoon Touba Touba bi dañoo joxeel ordre bu kenn dëkkati Touba léegi nag Mbàkke Bari it fa la njabootam nekk kon wal ahlu anni tafaaraxat tàggoo na maag sama njaboot nga xam ne gisatul njaboot gi tàggoo naa ki dëkkam li matxi ladi anhul madiw xasiir waaye tagg rasula bi nga xam ne nag lépp loo xam ne tagg naa ko ci moom gàtt na mu jógee fa laxasaayu dem liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wasallam départ bi boo demoon ca Mbàkke Bari tableau baa nga fa leer départ exil bi mooy 10 août 1895 mu defee ko ci béréb boobee di Mbàkke Bari waaye suuf si Mbàkke Bari bari lu ci Sëriñ Tuubaa wax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne tànk bu ca tege dana rawee tànk bu ca tegewul lu toll ni penkook sow maanaam jëmmi suufu Mbàkke Bari ndax nee na ca la ma sama sang bi waxee demal te doo loru ca lañ ma waxee loo bëgg am nga ko ca laa daane samay noon it te dajewu ma ak ñoom nga xam ne sëñ bi assurance boobu ba noppi li gën a yéem sëñ Tuubaa wax na ne Mbàkke Bari béréb bam boobee ñaan gu ne yàlla mën na koo delloo béréb bu ne ba mu des Mbàkke Bari nee na ku fa ñaane yàlla nangu ko ndax ñaane naa fa sa borom ba may ma li ma bëgg xam nga fii dafa signé woon contrat bi ci Daaru Xudóos léegi nag demal génnal Mbàkke Bari nag mooy fi sëñ Tuubaa assuré moo tax bépp murit war nay nemmeeku Mbàkke Bari benn suuf sa sëñ bi nee na ku fa teg sa tànk rawee nga ko fa tegul penkook saw waaye la gën a yéeme it mooy fu ne mënees na faa delloog ñaan ba mu des pàkk boobu di Mbàkke Bari ndax fa laa ñaane sa borom ba mu nangul ma imshi wala tax sa daral la ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax kon béréb la boo xam ne béréb bu yéeme la béréb la boo xam ne mu ne suta nettali histoire Sëñ Tuubaa ndax bu Mbàkke Bari ésegoon rek feneen mënta réussir ndax mooy départ bu liggéey bi mu nekk béréb boo xam ne nag defe naa ku déglu Cheikh Mouhamadul Fadal nettali na ca nettali yu baree bari te tey jii boo fa demee boo fekkee ne xam nga dara fi ne gis nga jaww yi Mbàkke Bari ñi am benn seetantal nañ ko xam fi ne même boo taxawee ci penc ma rek maanaam jaww yi Mbàkke Bari fi ne dafa wuuteeg jaww yu bari baa xam nga ne kaaraangeeg Mbàkke Bari moo waral tubaab bi agsiwul fi ko yonent bi demal bu ragal benn lor kenn du la dal léegi mu ne man sant naa yàlla mi ma aar moo waral tubaab bi agsi wu ñu def campement foofee ca jeewal ba mënuñoo agsi ndax suuf sa aar goo xam ne suñu borom aar na ko fa mu mel ni loola it du ca yem dafa am génn kilifa gu ma mas di waxtaanal mu ne ma Mbàkke Bari dañu bari turé wuñu ma ne ko lu tax mu ne ma bari na béréb yi ñuy wax nii mu ne ma waaye sëñ bi seetlul njaboot yoon wi benn béréb bu dajeendoo ñoom ñëpp mu ne ma li tax Mbàkke Bari yi muy keroog bi Sëñ Tuubaa di tàggoo mboolem kàngam gu Sëñ Tuubaa bàyyee woon te nekkoon ci yoon wi boof na fa am sa sañ-sañ ak sa man-man téyel ko sa bopp te defoo ko mu ne tam mboolem lañ fa sippi nag ci Mbàkke Bari sippiwuñ ko ci benn béréb
la diggante ba di gàtt-gàtt lañ fa sippi wuñ ko ci fen ndax borom sañ-sañ bu ne ñëw na fekk sëñ Tuubaa Mbàkke Bari mag ñi ko toppoon ñooñu ñëpp seen sañ-sañ seen man-man la waaye xoolal tey jii jaaxle gi leen doon dal ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di gaaw bi sëñ Tuubaa génne dem jóge Mbàkke Bari génn këram googu daal di wax nag lu leer zalamani man axrajuni bi xayri xaqin nga xam ne génn nañ ma ñi nga xam ne tooñ nañ ma waaye nag bi xayri xaqin waruddanii maal xuyuuri yàlla sama borom dellu si ma mu waxit boppam ne bushirtu anna rasulallahi qaddamanii wa anna rabbi ya umri bin nabi qabila léegi bégalees na ma ne yàlla ne rasulaay nee na ma jiitul yàlla nongul na ma kon nongul googee béréb la boo xam ne daal bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk bari na lu waaye di jàmbat te bu demoon Mbàkke Bari suñu borom saafara ko ndax béréb bu moo tax mucc ak kaaraange ku ko bëgg faaw ngay nemme ko te béréb historique la yoo xam ne gis nga touriste yi ñuy def di wër yoon wi dafa am patrimoine bu riche buñ mat a sàmm te xam nga fi ne bari na ndaw ñuy coow ci sëñ Tuuba bëgg naa sëñ Tuuba mais boo leen laajoon dong béréb bi sëñ Tuuba départ Mbàkke Bari dong lañ mën a wax mais xamuñu sax fan mooy Mbàkke Bari xamuñu tam loo xam ne boo dee digganteem ak Tuuba matul 80 kilomètres 60 kilomètres la ah xool diggante boobu ni mu jegee ñu ne la fii la sëñ Tuubaa déparé woon xanaa xamoo fi ne màggal bu ñëwee safar yi ñuy def murit bu nekk war naa barkeeloo Mbàkke Bari fi ne départ yëpp bu doon bër bu set mais waxuma murit ñu ne ab kuréel mooy def nangam déedéet murit bu ne war ngaa barkeeloo fi sëñ bi laxasaayee woon ak daw yaram keroog bi njabootu sëñ Tuubaa gi di laxasu ci maam Cerno Birahim ak jaaxle am sëñ Tuubaa béréb boobu mu bàyyi ko yàlla aar ko ba tey ji bu 10 août dellusiwaatee tey jii kenn waroon naa bañ a tudde 10 août waaye bu 10 août dellusiwaatee dañu koy màggal di ko dundal di ñaanal njabootu sëñ Cheikh Thioro bu baax a baax sëñ Cheikh Jorel nekk ci bopp njaboot ga di leen ñaanal yàlla lii ñu naal te di ko liggéeyal Serigne Touba suñu borom yàggale ko ñëpp kon noo ngi ciy jox it nag rendez-vous bokk yëpp ci la 10 août incha allahu ngir ñu fas yéene koo taxawee xam ne noo ko war a dundal noo ko war a taxawee bérébu sëñ Touba la béréb la boo xam ne daal ñëpp dañoo war a xam ne fii la béréb bi amee fii la song bi amee fii la ndam li amee fii la assurance bi amee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu